قيوم يا حي يا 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 قيوم يا الله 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 لا إله إلا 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 الله. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. ñu leen di nuyu yéen ñëpp yal na yàlla nangu suñu koor yal na yàlla dolli jàmm def jàmm ci àddina bi
te fitna yi ñu nekk yëpp yal na ci yàlla génne ak jàmm ak salaam, sàmm njaboot gi yëpp barke yonente bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey dama bëggoon a leeral benn question boo xamante ne muy jóg bari na te mu ngi nekk ci ki nga xamante ne mooy yaay Aïcha radiyallahu anha, muy aajam. di question boobu noonu di jóg bari na waaye bala ma cee wax faaw ma jaar ci ki nga xamante ni moom mooy sunu yaay Xadijatu, sunu yaay Xadija radiyallahu anha, yal yàlla yokk ay leeram. yaay Xadijatu moom moo nekkoon soxna bu jëkk ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. suñu yaay Xadijatu radiyallahu anha xamee woon nañ ko ci nekkoon business woman, ku jàmbaarele woon ci wàllu liggéeyam, ci karakteeram, ci mbaaxam. loolu la ko ñëpp xamee woon, loolu la ko ñëpp daan seedeel moom yaay Xadijatu. avant muy nekk soxna wu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëyoon na ñaari yoon, waaye ñaari sëy yëpp yàlla def borom kër gi génn àddina, ñu bàyyi ko alal, bàyyi ko njaboot. bi ko yonente bi di jël soxna moom yaay Xadijatu mu ngi am 40 ans, te jamono boobu yonente bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi am 25 ans. yaa Xadija mage woon na ko fukki at ak juróom. mu gis ko rek bëggal ko boppam. waaye it moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seetlu na ci yaay Xadija li ñëpp seetlu ci moom te gis ko ci moom soxna si, muy caractère bu mu amoon ak valeur yi mu amoon ak jom ji ak yiw gi nekkoon ci moom. buñ ko proposé moom Seydina Muhammad mu ngi naan déet, waaye kooku kilifa la de, man mii lay nekkal. non kooku kilifa la. ndeysaan suñu boroom def mu jël ko soxna, seen sëy ñoom ñaar nekk monogame. ñoom ñaar rek ñoo nekk di sëy 25 ans ensemble, boolewu ko benn jigéen. maam ak moom ay njaboot. waaye ñu mën cee jànge ngor gi nga xamante ne jiwoon na ko moom yaay Khadija. Seydina Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam delloo na ko.
ñu nekkoon couple bi exemplaire ñoo xamante ne nii ñëpp doon roy ci ñoom. Seydina Mohamed dafa mën a sagal jigéen, dafa xam gëddu jigéen, moo tax su ma déggee ñuy wax li ñuy wax ci yaay Aïcha ba pare seppi ko te duñu delluwaat ci yaay Khadija daf may xaw a jaaxal, parce que bi mu koy jël mag la woon, bi mu koy jël veuve la, bi mu koy jël ku am njaboot la, waaye teewul da koo jël ndax seetul li nit ñi di seet ay moo la mag, dafa am doom. Yonent bi doxul ci yooyu, moom jikko lay xool ak mbaax, te yooyu noonu ñun moom la ñuy jël teg fële di seet leneen. yaay Khadija moo ko ëppoon alal, waaye daf ko waxoon ne ko sama alal ak sama jëmm ji yëpp yaay boroom, lépp la ko delloowaat. waaye moom yonent bi lu alal ji bari xoolu ko, moo daan liggéey di yore soxnaam. donc lu bari mën nañ koo jàngee ci ñoom ñaar. yow mi jigéen takkul ba dëgër te liggéey, te nga xam ne liggéey da la war. yow mi jigéen li tax liggéey war la nag mooy azaka da la war, te zakat kenn du ko génne ci lu dul li nga ñaxe. moo tax nañ bàyyi ci loolu noonu xel di liggéey di génne azaka. yal yàlla fayal suñu yaay Xadijatu radiyallahu anha, waaye tam yàlla fayal ñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne nii kenn du moom, yaa rasulallah. dañuy dégg ñuy wax ne dafa amoon soxna bu am 9 ans. waaw loolu yenn narration yi indi na ko, waaw ne 9 ans la yaay Aïcha amoon parce que Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam di jël. waaye itam narration wan nañu aussi que ne mu ngi woon ci mid-teen mooy ci diggu teenager mooy ay 13 14 15 yooyu noonu mooy teen, maanaam 13 14 15 teen. am nañu wax ne aussi amoon na 14 ans wala 15 ans, waaye comme 9 ans bi moom moo gën a siiw, mën nañ jàpp 9 ans bi. déjà li ñu war a fàttaleeku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent la, te yonent moom doxalinam ak jëfinam daf ci sóoraale yàlla. soit yàlla ko naan defal, wala it bu dee defi boppam la da ci bàyyi xel yàlla dogal muy doog a def, ba yàlla nangu muy doog a def. boobooy bi ci jiitu. beneen bi mooy loolu mu ngi xewee ci 7e siècle, ñun ñu ngi ci 21e siècle.
donc bu ñu bëggee comparer 7e siècle ak 21e siècle dafay xaw a doy waar parce que il faut ñu fàttaliku ne ñoom ci seeni jamono dafa am luñ doon dunde dafa am lu fa nekkoon te nekkul sax ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kese moo def lu ni mel loolu lu normal loon la foofu parce que ñoom nekk woon âge la ñuy xool âge ñun léegi nii lañu am ay nu tudd maanaam nga ne maturité c'est à 18 ans léegi nii la am mais bu njëkk ba seen société c'était pas moderne moo tax âge nekkul woon dara ci ñoom lu ñu daan bàyyi xel mooy maturité nit ki ak aussi puberté ñoom loolu lañ daan gën a bàyyi xel que âge parce que 6e siècle 7e siècle lu mel ni puberté par exemple comme ñun ñi nekk ci 21e siècle comme man par exemple gis naa xale boo xamante ne nii gis na mbaax à l'âge de 8 ans donc ndegam ñi nekk 21e siècle ñooy dund loolu waxatuma la ak 7e siècle te en plus ñoom dañoo maturoon ci xale dañoo mature léegi kay question bi nga xamante ne moom la ñu waroon a laajte mooy naka la ko yaa Aïcha dundee ndax affaire bi da ko metti woon dafa sentir ne dañ koo forcer est-ce que da doon ñaxtu da doon complain wala gaañu na si wala ay question yi ma wax yépp dund ko ku bëggoon boroom këramam la dafa bëggoon boroom këram yamale ko woo ak dara bokk na ci jigéen ñi gënoon a mature moom yaa Aïcha ku bëggoon diine islam la te xam ko ku intelligente la woon moom yaa Aïcha dafa amoon xam-xam daan ko jàngale daan jàngal ay mag di jàngal góor ak jigéen ci ay mag ku ci xamul leen ci sa diine ci ay Aïcha ngay ñëw dafa dëgëroon xam boppam xam li mu bëgg ak li muy bañ ñëpp ko respecté woon ñëpp a joxoon cër yaa Aïcha donc gisuma ne foofu moom am na fa jafe-jafe xam ku fa am jafe-jafe de waaye moom amu fa jafe-jafe muy roykaay nag moom yaay Aïcha ndeysaan dafa daan wujje te bu wujji
gisee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa feebar ñoom dañuy mànkoo ne ko yaa rasulallah dañu bëgg nga dem féete ci Aïcha nga toog fa ba keroog ngay tane ndax xam nañ ne Aïcha yoroon na maturité boo xamante ne nii li mu mënoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñi ay mag mënuñu ko. histoire jigéen yi ñoom yaay Aïcha yaay Khadija Fatima dañ ko war di jàngat ndax ñu mën ci jariñu parce que histoire yu am solo la fam yenn xalaat yoo xamante ne nag seytaane moo koy bëgg di def ci sa xel pour yàq sa diine ak sa ngëm waaye yow mi nit dangay am maturité wan sa xel ne ko yow yaa koy contrôler sa xel du la contrôler lu la neex nga war a xalaat waaye doo bàyyi lu sa xel ñëw rek nga jël déedéet am yoo xam ne danga koy bloqué parce que bul fàtte ne dafa am xel bu nga xamante ne dalay xelal lu baax am aussi ki nga xamante ne daf lay xelal lu bon loolu moo tax foo ngay contrôler sa xel sinon rek dalay dem ba nga nekk ci di douter sa diine ndax loolu seytaane bëgg moom loolay mission moom pour di ñu duteloo ndax ñu mën a ñàkk fayda li ñu nekk man xama boo bàyyee diine islam ban diine ngay jàpp parce que moom rek moo fi nekk ci diine yeneen ni xëy na am na tur boobu min ko jox waaye bu ñu gëstu woon lan mooy islam dinañ xam ne seen diine ak diine islam benn c'est que islam dafay tur bi génn mooy islam mu am ay loi ay instruction yoo xamante ni nit ki daf ko war a topp mu war a bàyyi ki mu war a def te lépp nag di ngëneelu doomu aadama bi lépp ci ngëneelu doomu aadama bi la il faut ñu moytu yooyu di xeex ak suñuy xel bañ a nangu ku ñuy jaxase ci sa ngëm-ngëm pas-pas dafa am solo ci nit kooku mooy yaay Aïcha moom ñun dañ ko war di tiitaroo ñun jigéen ñi di roy ci moom moo yaa Khadija kii da lay jàngal importance su liggéey amal sa bopp yor sa bopp am autonome kii di la jàngal ne danga war am xam-xam nga war a jàng wut xam-xam donc ñoom ñaar ñëpp dañ leen a soxla pour jàngee ci ñoom di leen roy doomu aadama boo gis am na ku muy roy da koy wax baa mu bañ koo wax da koy xam baa mu bañ koo xam nga dégg ku ne man sama yaay lay roy
sama yaay rek lay topp. dégg kenn ko xam ne waykat bi la lay wax ne moom lay topp. keneen mën naa wax ne man sama tante rek lay topp. kii mën naa wax ne footballeur bi lay topp moom faaw ma am. topp am solo bu mu am solo moo tax yàlla toppaloo ñu ki nga xamante ne moom mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax yaa ngi koy topp. yonente bi boo koy topp dangay roy ci ay jikkoom. loolu mooy topp yonente bi. bu ñu naan bëgg yonente bi du ci làmmiñ waaye dangay roy ci jikko yonente bi. topp yonente bi day may dal parce que day leer na moom ci li mu nekkoon boo ci nekkee faaw nga nekk ci dal parce que ne woon ci daray fitna. dafa dund fitna nag pour ñun ñi pour ñun bu ñu ñëwee ñu mën a dund bu stable. mu nekkoon l'éducateur ñëw pour jàngal ñu naka la ñuy amee dund bu stable. looloo ko fi indi woon. moo tax ñëw fi woon pour noos déedéet pour di tëdd ci lal yu nooy yi lekk ci lekk yu neex yi non loolu indiwu ko fi woon de. mënoon na ko am nag waaye bu ngeen gisee histoire am rek di ngeen xam ne moom loolu intéressé wu ko woon. ndax faaw ñu ubbi alquran bi kàddu yàlla faaw ñu gëstu ko. kàddu yàlla nag mënoo koo gëstu lu dul ci alquran ndax moom mooy kàdduy borom bi. je dis bien soxlawoo pour dégg arab pour xam kàdduy borom bi. li nga soxla rek mooy détermination. yow lii na la ñor yow. bu fekkee français nga jàng nga jël Quran en français parce que boo ko liiree ba pare di nga am idée wu lan la yàlla wax. tu l'auras l'idée. te ci fi nga koy jàngee boo ko defee ak intention bu set bu sell yàlla dana teew ba xamal la ci lu kawe sa njort. bu fekkee anglais nga dégg moom nga gën a confortable nga jël Quran en anglais nga jël livre bi nga lire ko page par page. jël sa temps ka defee rek yàlla mën na la ci déggal lu bare bare. soo paree nag ndànk nag nga dem xool nooy def bu yenn point yi nga xamante ne comprendre ko noo ko comprendre nga demander ñu leeralal la. li tax mu am solo ñu xam lan mooy kàddu yàlla mooy dafay tax ngay dund yàlla au lieu de nit ñi. boo xamee la yàlla sant bu la yàlla ne jaaral droite dangay jaar droite ndax da la leer ne yàlla droite la jaarloo. bu nit ñëwee ne la déedéet gauche ngay jaar te fekk na yow xam nga ne yàlla nee na droite ngay jaar yow doo jaar gauche droite ngay jaar. looloo neex ci alquran nga xam lan mooy kàddu yàlla.
boo xamee kàddu yàlla doo toppaate doo topp nit yàlla rek ngay topp ak yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que nit day juum te yàlla du juum te yàlla mooy boroom aljana ak safara nit moomu ko comme yàlla ko moom nag te yow foofu nga bëgg a dem faaw nga am relation ak kii boroom wala nañu gëstuwaat yàlla ci ni mu bëggee ñu gëstu ko moom yàlla nit boo demee ba am un certain âge yow yaay defaraat sa bopp yow yaay fexe améliorer sa bopp maanaam tëñax noonu loolu dalay wàcc yow foo teg sa tànk dafa war a am raison bu tax nga teg fa sa tànk anglais day wax naan when you know better you do better when you know better you do better loolu mooy boo xamee li gën dangay def li gën boo xamul c'est vrai xamoo waaye boo demee ba xam dangay def jëfinu ko xam li nga xamoon démb boo xamee tey jii lu ko gën dangay doxale doxin lu gën ni nga doon doxalee démb yàlla na nu yàlla dool sutura yàlla defar lépp te di ñu xiir ci boppam saa su nekk parce que nag jaam bi moom mënul lu dul li ko yàlla man loo jaam bi li ko war mooy mu sabab ci bëgg baax ngir yàlla man ko ci jàppale pour mu baax nit ki dangay toog ba mu yàgg boo dundee lu tollook at nga jël feuille di bind li la neex ci sa bopp ak li la neexul ci sa bopp benn côté bi danga ci bind li la neex ci sa bopp beneen côté bi nga di ci bind li la neexul ci sa bopp boo koy def nag dangay dëggu nag mooy li gën a jafe loo gis surtout dëggu ci sa bopp dafa rekk jafe dafa jafe boo ko bindee ci feuille day tax nga mën koo ràññee nga mën koo gis bu baax di ko xool di ko liir loolu ku bëgg baax rek nag moo koy def li may wax nii nga dëggu ci sa bopp naan waa man nii laa mel man damay fen ok man damay sos man damay naka sax
damay jëw, man damay sàcc, man ay waaye lii man ma ko wax bu baax waaye xaaral ma bind ko rek. waaye yow da ngay bind rek essentiel ko na nga dëggu di bind li ngay bind. nga wëlbati boobu bu pare nga wëlbati feuille bi beneen côté bi loo ci bind man dama bëgg sama yaay. nga boobu moo xam naa ne ci ñëpp lay nekk moom. man dama bëgg sama yaay, dama yërëm sama papa nga bind. man damay saraxe nga bind. ak yu baax yi nga yor yaa ma gën a xam yi ngay def yëpp nga bind ko. waaw soo kiiwee nag ba suuf sedd nga liir ko. boo dëggoo di nga gis ci lan nga war a liggéey ci sa bopp. di nga seetlu li nga baaxle nga gën koo yokk ci lu baax. li nga xamante ne ni baaxul nag nga fexe ba bàyyi ko benn par benn nga di ko génne ci sa bopp. waaye li ngay def travail bi yëpp faw ngay ñaan suñu borom naan ko yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ci sama yu bon yi te nga génne ma ci. waaye itam maa ngi lay ñaan sama yu baax yi nga yokkal ma ko nga gën ma ci xiir. lii nii lañu war di def saa su nekk chaque 6 mois jàpp 1 an ñu def ko. buñ ko defee rek nañu dem ba gis ci ñun changement boo xamante ne nii duñu xam sax naka la xewee. gis nga dëggu moo gën a jafe sànq maa ngi koy wax. lan mooy dëggu? dangay gis faatu faatu day naan ndeysaan faatu day naan ba màndi. faatoo ngi mu ngeek ay butéeyam ci biir néegam naan ba màndi mais faatu bi mu desee benn taas mu ngi naan taas bi buy jeex may dem ci boutique bi di jëndiwaat te pourtant faatu daa màndi de. waaye fi muy naanee taas bi ba mu jeex rek yàlla da koy roof nelaw moom faatu. yàlla da koy roof nelaw ba du mën a dem ci boutique ba di jëndi dara, nelaw na. ndeysaan ci biir nelawam yooyu ci ëllëg sa la yeewu naaja nag ndeysaan ndax li mu naan moo tax. bu yeewoo faatu lu muy jëkk def mooy day lax bouteille ndax buggul kenn teg ci bët. day dem sangu defaru ba baax makkiyewu sañse dem doxi ji nag ay activité am. waaye gis nga faatu ci yoon bi dafay daje ak Musa wula Nogay kenn ñu màndi Musa wala Nogay màndi na
xale yaa ngi koy yeewu naan ko mandikat di ko xas di ko saaga. Gis nga Fatou bu ca yamee lu xale yi xas Nogay benn, Fatou 10 lay xas Nogay. du ca yam danaan ko waa Nogay yow ana jigéen ak naan. Non Nogay daal yow yaay ñàkk jom nag. Nogay yow ana jigéen ak naan. Nogay yow ak sa yaay ni mu baaxe ak yow famille bi nga bokk yow Nogay yow ngay naan ba yow fi mu ne kenn xamul sax looy nuróol ba pare nag ne dafa jàpp loxo Nogay pour yóbbu ko ci kër yaayam. ndeysaan bu duggee naan ko tante Nogay de fële laa ko gisee. waa tante Nogay mi moom depuis kañ la commencé naan waa na jigéen ak naan tam. ndeysaan yaayu Nogay mu ngi naan ko ay Fatou jërëjëf ci indi bi mu indi sama doom ji. Fatou kii wute na ak yow ay Fatou yaa baax yaa yiw. mu naan ko tante lii moom rafetul moom kii li mu nekkee nii pour lan la nag ana jigéen ak naan. mu ne ko wallaay wax nga dëgg man kay kii pourtant melu woon nii ndeysaan lu ko dab la. naan ko ana jóg ci boppam moom lii moom rafetul moom ndeysaan. bàyyi na ko yaayam dem na ci ay activité am. moom Fatou fàtte na ne démb li Nogay def moom looloo ko daloon. yàlla ko suturaal roof ko nelaw moom Fatou. ñàkk dëggu mooy taxaw bi mu taxaw di xas Nogay ci li mu doon def moom Fatou. maa ngi jégalu. loolooy ñàkk dëggu mooy nga gis sa nawle nekk ci loo xamante ni nii yaa ngi ci wala yaa ngi ci woon nga di ko ci xas comme si yow masoo see nekk. muy ay mbir yoo xamante ne daf ñu mën a bloqué ci suñu diggante ak suñu boroom. parce que yàlla soxlawul ci ñun pour ñu parfait moom soxlawul loolu. xam nga lu mu bëgg? yàlla dafa bëgg ñu dëggu ci suñu bopp dëggu ci suñu diggante ak moom yàlla. moo tax nañu maytu yooyu. nit ki da nga war a occuper di liggéey ci sa bopp ba yegg foo xamante ne ni boo gisee ku nekk ci lu neexul yàlla da nga koy comprendre te xam ne kii seytaane da koo man comme ni mu la mane woon yow. nga dalal ko déglu ko teg ci di ko ñaanal ba yàlla génnee ko ci. parce que nit matul ñun ñëppay juum ñun ñëppay réer ñun ñëppay tooñ yàlla. waaye nag alhamdulilah ba yàlla nekkee borom yërmande ndaxte moom loo tilim tànk yaa ngi jàkkaarloog moom naan ko yàlla maa ngi lay ñaan nga baal ma maa ngi lay ñaan nga jéggal ma yaa Allah dama juum mu ngi lay jéggal. xam nga lu bon yaroo ci mbon
màgge ci mbon màggete mbon deewe mbon yal na ci yàlla musal mais tant que yaa ngi xam ne nit nga te dangay juum yow yaay def bàkkaar yaa war a jéggalu loolooy li war parce que suñu boroom dafa wax ni bu ngeen ma dul woon tooñ di ma jéggalu ma jële leen fi indi ñu may tooñ di ma jéggalu kon kay moom xam na ni ñun dañ koy tooñ yërmande nag la nit amul nit dafa manqué yërmande waaye nag mën nañ cee war a liggéey nag ba am ko parce que je dis tout le temps que ni li nit ki nekk ba mu metti ci moom nga di ko xool bëgg koo juger di ko xool bëgg koo xas boo ko indee mu jege la rek di nga xam naka ngay doxale xool ko bëti doom xool ko bëtu rakk su ko defee di nga antan li mu nekk te di nga xam ne lenn rek moo la war muy ñaanal ko mu génn ci ñaan dafa am doole ñaan dafa am doole te mën na lu nekk nga sa xel lañ ciy xalaat dafa am solo waxatuma laak la ngay wax waxatuma laak la ngay jëf nañu góorgóorlu ñu ñëpp ci suñu bopp te xam ne ku ci nekk am na liggéey bu la war ci sa bopp man sama liste bàkkaar yi gudd gim gudd daf maa jaaxa maa ngi ci liggéey boobu ba léegi mënumaa fexe ba pare te xam naa ne fii ba may dee du pare waaye à chaque fois maa ngi ciy liggéey rek di jéem a xool nu may gën a baaxee kàttanu borom bi yàlla mën na maa dimbali ba lépp dañ te ni ma koy defee noonu lay gëmee ne ku ci nekk yaa ngi ci sa liste di ko liggéey di ci liggéey bu la yàlla dimbali rek di nga ci génn dëggul rek yow te bëgg baax te bëgg yàlla jéggal la daal loolu am solo nga def effort bi la war ndax yàlla day fay effort ñu yemale fii ni waxtaan bi di leen jaajëfal naa ngoon incha allah bu ñëwee kiiwu anglais bi lañuy def muy wax ci ki nga xamante ne mooy Jésus Christ Isa ibn Mariam alayhi salaam mais ce sera en anglais incha allah nay boole 3 heures wala 4 heures ci États-Unis bu soobee yàlla bu ñu ko suñu boroom man loowee bi iznillah jërë ngeen jëf yal na yàlla may dégg ak topp yal na yàlla jàppale sàmm nangul ñu suñu koor di ñu xiir ci boppam saa su nekk yal na yàlla yaral boppam yal na yàlla jubbantil boppam yal na yàlla yaral suñu xoriin moo ñuy xiir ci lu bon saa su nekk di ñu xëcc ci lu bon saa su nekk yal na ko yàlla yaral yaa ma gën a baax yow mi may déglu yaa ma gën a baax yàlla nu yàlla baaxal jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah